yow sa yaay mi ngi Paris de yaakaar naa wala mi ngi Sénégal. yaa mu ngi Côte d'Ivoire. ah Côte d'Ivoire la nekk. mu ngi Côte d'Ivoire instant bi. ok yaayam mi ngi Côte d'Ivoire. léegi bëggoon na xam Sénégalais yi maanaam lan moo la yóbbuwoon Amérique ak ba nga demee Amérique maanaam yow kese yaa obligé décider dem Amérique wala nu demee noonu. ok so bi ma defee Petit Gallé 2016 bi ma gagné All Star. Un mois plus tard sama mag bu jigéen dafa ma woo ne ma dafa am benn américain buy wër xale sénégalaise. boo xamante ne xaw na dégg anglais mën na fecc mën na way. léegi ñoom waa Simon Fuller mooy ñi nga xamante ne ñoo doon manager Spice Girls. if you wanna be my lover xam naa sénégalais ñu si bëri duñu xam son bi mais ay groupe bu mag a mag la woon mondialement connu. léegi bi ñu ñëwee def audition au début man ak Astar lañ tànnoon bi ñu tànnee man ak Astar ñu dem ba si biir ñu tànn ma man. bi ñu ma tànnee un mois plus tard si laa ñëw Los Angeles boobu ba léegi maa ngi Los Angeles. mais bi ma ñëwee Los Angeles bi ma nekkee si groupe bi dañ doon tourné di way di def ay clip di tourné di way di def ay clip mais 2020 laa quitté groupe bi. démb nag maa ngi si doon waxtaan ak sama fans yi pendant plus de 2 heures de temps expliqué naa leen quelques détails par rapport li taxoon ma génn groupe bi et tout ça loolu yëpp tamit soo si bëggee leeral laay tamit dinaa la ko wax incha allah. waaw loolu faaw mu leeral parce que man ok yaa ngi may dégg léegi. waaw nii mi ngi tane. léegi dama cee defoon vidéo. doon leeral naan jaara bu ngeen gisee Sénégalais yi dañ ko def lii dañ ko def làng après ñu bëri commentaire na ma yow comprendre lu muy expliqué. agence bi waa Amérique groupe bi mu nekkoon lañu wax mais agence bi tamit groupe bi ndax yow yaa fa ñëw sa bopp wala ay Sénégalais ñoo la jël indi la ci biir groupe bi. groupe bi américain yi si boppam ñoo ñëw Sénégal di wër xale sénégalaise bu bokk si groupe bi. américain yi si boppam ñoom ñoo jël vol ñëw ba Dakar. def audition bi ñu defee audition mu am ay xale yu bëri ànd Astar sax bokkoon na si audition yi ak waa seen Petit Gallé ñi ma bokkaloon audition yëpp. bokkoon nañ si lañ ma tànn man pour ma ñëw États-Unis donc américain yi ñoo ma jëlee si sama dëkk indi ma fii. waaw ñoo la indi ñoom américain yi ñoo la jënd léegi ban la jëlee sa dëkk. ban avant ñu lay jëlee sa dëkk di la indi waxtaan nga ci sa yaay wala sa papa wala da nga jékki-jékki rek dem noonu. non waxtaan naa sax nga sama papa moom bokkul si sama vie. waaw mais sama yaay moom duma def dara te yëgu ko. donc sama yaay sama famille ñëpp presque ñëpp waxtaan nañ si d'accord nañ sama mag bu jigéen laa doon voyager parce que boobu mineur laa woon te am na dëkk yoo xamante ne boo nekkee mineur mënoo fa dugg duñ la bàyyi nga dugg. il faut que nga ànd ak say parents wala nga ànd ak sama mbokk boo xamante ne majeur la. donc sama mag bu jigéen laa daan àndal doon voyager ba keroog may am 17 ans et quelques presque 18 ans. mais da nga wax bu am solo dama la laaj sa papa nga ne ma sama papa bokkul ci sama vie. maanaam loolu mooy maanaam xanaa ba nga juddoo dafa la bàyyi ak sa yaay wala maanaam dafa am ay réero yu xew wala nu mu demee noonu daal foofu ndax mën nga ñu fee ñëwal tuuti. effectivement sama papa bi ma juddoo noonu bi may nekk bébé la quitté boobu c'est-à-dire man aw ma benn connexion ak moom aw ma benn affinité ak moom je pense que gisante nañ ñaari yoon. deuxième fois bi ma ko gis c'était en 2019 bi ma nekkee woon Paris pour vacances décembre yi si laa ko gis. Première fois bi j'étais super jeune donc je me rappelle à peine. mais voilà loolu daal mooy sama diggante ak sama papa xamante wuñu noonu mu ngi dem Dakar di dugg di génn di dem Paris di dugg di génn mais on n'est pas connecté daal on s'entend pas au téléphone duñu waxtaan duñu gisante mooy loolu. maanaam daal yow ba nga juddoo ba nga nekkee xale responsable yi mu waroon a jël ci yow da koo jëlu daal. exactement. ok mais moo ngi nekk ak sa yaay ba tey wala non. non nekkatul ak sama yaay. am na beneen famille. am na beneen famille. ok mais sa yaay yow rek la am ci doom wala am na tamit doom bu jigéen bu sa rakk wala mag. man am naa 5 sœurs ak benn frère sama côté yaay. sa côté yaay. sama côté papa moom j'ai plus de 15 frères et sœurs. mais ba nga ñëwee Amérique yan situation nga dund ci groupe bi ba mu jaral la yow maanaam nga génn ci groupe bi ndax yaa ngi ko doon expliquer mais leerul ci bopp Sénégalais yi ma bàyyi la nga développé foofu yow kese. d'accord ok donc bi ma egsee biñ may tànn Sénégal woykat lañ ma tànnee woon
c'est vrai que dañu bëggoon xale boo xamante ne dafay way di fecc ba pare koo xamante ne tamit dafa am énergie bu boo xamante ne dafay baax koo xamante ne ku mu nekkal dafay am jàmm ak moom yaa ngi comprendre dafay am affinité ak nit yi donc loolu lañ doon ut te koo xamante ne tamit dafa gaaw a mën a jàng parce que au début man làkkuma woon anglais te xamoon nañ ko mais bi ma egsee ci groupe bi ça m'a pris 5 à 6 mois pour que may làkk anglais comme si que ni Amérique laa juddoo donc bi ma egsee ci groupe bi tout se passait bien au début bi ñu commencé tourner la affaire yi commencé am ay laxasoo parce que déjà ñoom bi ñu ma jëlee dañ ma jël pour ma nekk waykat mais dañ ma def fecckat parce que ci ginnaaw lañ ma daan sànni su ma demee studio damay nekk studio pendant plus de 12 heures de temps ay presque guddi yëpp damay nekk studio di enregistrer su ma enregistré ba pare bu son bi génnee ñu dindi sama voix effacer sama voix si fi ma ko way yëpp dugal ci voix wu keneen def ma fecckat nag donc au début maa ngi doon am ay visibilité tuuti ci musique yi ñu doon génne mais après nit yi dañu commencé sama fan si da nga doon gis sax ci seen vidéo yi ñu naan mais Diarra est-ce que mu ngi ak yéen Diarra est-ce que elle est là elle est en tournée est-ce que machin sama fan si Sénégal yi sama fan si yeneen dëkk yi dañ doon laajte loolu léegi bi ma demee tournée première fois bi nga xamante ne nii sama fit bi dalatul pour ma ànd ak ñoom dama nekkoon sur scène di def show ak ñoom ñun ñëpp groupe bi ñu nekk sur scène nekk Brésil léegi nag man daal Adamo la prochaine étape bi ma la mën a wax mooy hôpital laa yeewoo dégg nga ñu branché ma ay fil ak lu ne ñu dugg si léegi bi ma yeewoo ñaari docteur ñoo fa nekkoon benn docteur buy làkk anglais ak beneen docteur buy làkk mais nan nga def ba nelaw jékki-jékki yeewoo ji hôpital dafa am lu la jox wala dafa am xëm dalaa def sur scène xëm sur scène xëm mais xam bi naturel la ñëwee wala amul loo lekk amul loo naan dara jotu la xam naa parce que en fait ñoom bi ma demee hôpital bi ñu ma xoolee dañ ne que dama déshydraté dañ ne que daaw ma lekk correctement que maanaam dañuy liggéeyloo ba mu ëpp overtime maanaam boo amulee noppalu bu doy ak ndox hydratation bu doy ak lekk bu doy daf lay affecté surtout âge boobu da lay affecté donc si la daanu xam sur scène léegi ñoom ñu woo ambulance et tout man bi ma yeewoo la ma sama fan si doon envoyé vidéo yeeg yooyu ñoom ñëpp fekk ñu ngi sur scène concert ma xam sur scène sama fan si am nañ sax vidéo yooyu noonu léegi ambulance bi ma jëlee ambulance jël si ma yóbbu ma hôpital yaa ngi may dégg bu baax wala mu ngi suuf waaw mi ngi baax ambulance yóbbu ma hôpital ma yeewoo hôpital ndekete waa groupe dem nañ quitté nañ Brésil dem Japon je sais pas ban dëkk lañ dem man daal dama yeewu man ak docteur bi si hôpital bi ne ma sa waa équipe dem nañ sa waa Now United dem nañ yow yaa fi des te ñun il faut que ñu teel a fi pendant une semaine parce que da nga déshydraté da nga anémique loolu noonu yëpp ñu sama bulletin médical boo ko gisee déshydraté anémique lu ne ñu bindal ma ko si donc ñu ne ñu téye pendant une semaine ñu téye ma fa pendant une semaine frais médicaux yëpp maa ko fay frais médicaux yi Adamo su ma la waxee si ñaata la toll like it's ridiculous you know what I mean frais médicaux yëpp maa ko fay ba tey ba sànq aw ma si refund parce que ñoom ñoo waroon gérer loolu en tant que mineur may voyager ak ñoom ànduma ak samay parents sama mag bu jigéen voyage boobu dañ ko refusé parce que j'avais 17 ans j'allais avoir 18 ans ñu ne ko non doo ñëw parce que léegi mu nekk majeur. kon ba ngay dem Amérique kon amoo ku la accompagner yow rek yaa ñëw. si bi may ñëw Amérique sama mag laa àndaloon mais bi may ñëw Amérique j'avais 16 ans bi may dem Brésil en tournée j'avais 17 ans presque 18 ans. léegi nag ñu ne ma bon vu que yow léegi tu as 17 ans presque 18 ans soxlaatoo gardien daal léegi nga nekk majeur donc mën nga ñëw voyager ak ñun toute seule t'as pas besoin de majeur léegi ñun ñi adulte ci équipe bi ñuy gérer xale yi ñun ñëpp mën nañu nekk seen gardien légal gardien affaire bi daal noonu la demee Adamo ma yeewu hôpital ñoom ñëpp dem amul kenn ci ñoom ku ma envoyé message xool ci lu ma nekk te man maa nekkoon genre nit boobu su ma nekkee ci groupe bi am kenn ku am lu ko naqari wala xolam tooy wala dara man maay nekk avocat du diable maay ñëw toog sa wet boo jooyee ma jooy soo reetaane ma reetaan nit daal nit ci groupe bi même suñu daan quitté comme par exemple bu ñu defee show ba pare après nag ñu ñëpp ñu ñibbi pendant 1 mois seeti suñu famille man maa daan envoyé ñoom ñëpp message daaw ma xaar ñu may envoyé message parce que loolu mooy indi après non message yu ma duma ko message yaa ngi comprendre donc man suñu ñibbee dem vacances toog suñu famille ma toog 1 journée 2 journées 3 jours dégguma kenn après man damay envoyé message ci groupe bi parce que dañu amoon groupe WhatsApp léegi nag si laay envoyé message hey everyone xool si loolu la nekk ak yooyu noonu après nag si la ñu may message hi yéen ñi tontu ñeen ñi bañ a tontu. kon yow saa yoo noo continuer ba pare. deuxième fois biñ ma abandonné mooy dañu dem Corée du Sud
boobu tamit amaguma 18 ans ba léegi si kii boobu lañ nekk étape boobu presque fin d'année début janvier donc ñu egg Corée du Sud léegi sama passeport daal soo bëggee dégg-dëgg jour bi ñu waree quitter hôtel ba pour ñibbisiwaat LA si la sama passeport réer. mais gis naa benn vidéo ngay jooy noonu. voilà sama passeport bi daal Adamo réer te man nag aussi bëgguma tooñ wax ni ko passeport bi dañ ko jël wala dara mais affaire bi daal noonu la demee noonu la xaw a nduroon léegi après bi ma commencé jooy rek nga gis caméraman yëpp commencé daw si dugg si chambre bi di filmer ma leen di expliquer ma ne leen man bëgguma ngeen filmer lii parce que déjà sama yaay nekk fi mu ngi si beneen dëkk man ma nekk fi man kese ak yéen bëgguma muy gis lii di inquiété wu du comprendre su ma gisee may jooy sama yaay dafa bëgg doom bu ma gisee may jooy du comprendre lan moo tax may jooy dafay inquiété wu loolu moo tax ma wax leen ma ne leen bëgguma vidéo bi génn vidéo bi dañ ko enregistré balaa ñoom ñoo egg aéroport